wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéen i kay xëy ndoo tàmbali ko enquête yéen i kay xëy na enquête ba dikkaat ci guerre bi nga xamante ni si boo moytuwul dina am naka ci diggante Union européenne ak Sénégal ci wàllum napp gi. laaj la woo xamante ni enquête yéen i kay xëy na koo laaj ndax Sénégal naka dafa émettre ab vœu boo xamante ni si lamu ca nam moo di fexe rek ba renégocier waat naka accord de pêche yi nga xamante ni seqoon na ko Union européenne. Bruxelles nag ñu ngay menacé ne dinañ tere Sénégal nag bu muy ne dootuñu indi seen ko produit halieutique boobee ci seen ko marché européen boobu. Union européenne nag pointe na ay lakk yoo xamante ne si nemmeeku nañ ko ci xeex bi nga xamante ne réewum Sénégal mu ngi koy xeex ci napp gu jaar yoon waaye nag ñoo nga déclaré ab réglementation boo xamante ni daanaka tegul ci yoon. Ousmane Coulibaly di àddu ci mbir mi moom juriste la nee na décision Union européenne boobee moom dafa doon li nga xamante ni si dafa waroo lool ak li am. police am na kilifa bu bees Mame Seydou Ndour moo fa wut nag Bokar Yàgg nekkoon directeur général bu police naka fi mu toll nii ki démb lañ tekki ndombal tàngam gannaaw jamonoy conseil des ministres. libération yéene kaay ni Bamboula caxat dëgg moo am naka ci masse salariale naka ci l'état bu Sénégal loolee ci atum 2018 la woon. yéene kaay bi moo ngi fësal ay léexoor nee na si am na agent yoo xamante ni si dañ doon jot ñaari yoon seenu ko payoor bii dañ ko doon fayoo ko ci banque ba ca des nag ñu koy jël par billetage loolee nag doon li nga xamante ni njuuj njaaj bu ñu war a régler. Cour des comptes nag ak pièce explication yi nga xamante ni si direction bu solde jot na koo indi ci mbir moomu yéene kaay bi xëy na koo tàqani leneen yu yéene kaay bi xëy tàqani moo di présenté nañ ko ci procureur ni ki démb Dorogé ak Bah Diakhaté fi mu toll nii amaat nañ benn retour de parquet. ubbil yéenekaay bi consommation ci wàllum courant état bu Sénégal administration bi ndekate li ñu toog yëpp ñoom ñooy jeexal courant gi nañu koy jëfandikoo ñaaw na lool facture bu nag jóge na ci 60 milliards dem ba ci 70 milliards de francs CFA ci atum 2023 mbir moomee nag yéenekaay bi xëy na ko addu ne fi mu toll nii nag bu ñu bàyyiwul ni ñuy caxat-caxatee courant bi mbir mi dina gën a yéeg li gën a yéeg kay mooy wàllum coowal armement bi nga xamante ni jëndoon nañ ko ci wàllum 45 milliards ci jamonoy nguuru Macky Sall ak ministre de l'environnement yéenekaay bi ni Ousmane Sonko naka fintoon yi taxaw na mbir mi ngir càmbar ressources financières yi nga xamante ni ci moom lañu jàngleen yooyee équipement véhicule intervention matériel technique loolu lépp naka fintoon yi Ousmane Sonko ne dinañ ko leeral ba mu leer nañ Walfadjri yéene kaay di ko feelu naan contrat d'armement bi nga xamante ni si moom la ministre de l'environnement dal de sàkk woon ci 45 milliards Sonko nag moo ngay traqué gars yi fintoon nag bëgg nañu leeral loolee ba mu leer nañ li war a leer nañ kay moo di rafale yi nga xamante ni ñoo ngi ko dëkkee def brutalité policière ak emprisonnement yoo xamante ni si tawul jeex enfer safara dëgg nag la doomu Sénégal yi nekk ca Turquie nag di jamono yi racisme soubassement ak difficulté yoo xamante ni kenn mënu soo ko wax waaye boobee jamono nag ambassadeur ba mu ngi ne tekk tekkaaral nag amul leen loo xamante ni wax na ko ca ay déséquilibre dëng Sénégal nag fi mu toll ni sonn nañ lool ca Turquie yéenekaay bi nag ni artu ne faaw nag gars yi waxtaan ngir ñu indi jaafara ci jafe-jafe bu nga xamante ni si moo ngi lalu nag ci doomi Sénégal yi nekk foofee ca Turquie affectation générale Kandé ca Inde coow li na cobbooy nag le quotidien yéenekaay xëy da see dikkaat ne na Sonko à la manœuvre yéenekaay bi ne daanaka booy xool loolee lépp nag Sonko moo ko dal dee doxal ndax lam ca jublu xam nañ ko nag moo di fexe rek ba feexal li nga xamante ni si ñoo di MFDC yi nekk foofee ta diwaanu ko Casamance loolee rek moo tax a jóg naka bile dogal nag waaye nekk loo xamante ni si tegu na dara ci yoon waaye moom général boobee ne moom yoon may na ko dëggan daan mu attaqué naka par décret foofee naka ci cour suprême ngir rek mu xool li nga xamante ni dafa jàpp ne amul leen lu si dal dee tegu ci yoon ndax itam affectation boobee ab sanction la gën a nuru que nag fësal li nga xamante ni si moo di ab liggéey waaye tey mooy quotidien moo ngi jéem a leeral nag décret de Diomaye boobee nga xamante dafa conforme ak bi nga xamante ni si moom la Macky Sall si ñëwoon ni ki 29 mars laataa muy dem général Kandé boobee yéenekaay bi ne fi mu toll daanaka booy xool Macky moo ko dal di affecté ndax Macky moo signé ab décret boo xamante ni ñoom général yooyu naka mun ne affecté ci ambassade yi ñu nekk comme attaché de militaire loolee rek la Diomaye dal dee dem la tax kon boni décret Macky Sall boobee sauvé na Diomaye ci mbir moom nga xamante ni jot na koo jël le public yéenekaay dikkaat ci téeméer ak fanweeri ndaamaar yi nga xamante ñu ngi woon ca présidence te boo léegi kenn delloo ko gendarme yi naka fi mu toll noo ngay dàqante ak ñi nga xamante ni ñoo lànk ne duñu delloo yooyee ndaamaar waaye delloo leen yëf yi moomu leen ko revendication yi nga xamante ne si ñoom la liggéeykat yi collectivité territoriale yi di laaj nag pataasu tàng la boo xamante ne si gars yi jëlee nañ ko ci Macky ndax booy xool lu jege 21 milliards yoo xamante ne si warees nañ ko mën a séddale lu tolloo ko 16000 agents yuy recruté yéeni kaay bi ne 21 milliards yooyu ci 5000 agents yuy recruté mbir la boo xamante ni daanaka booy xool jafe-jafe la de yéeni kaay bi di ko feelu te naan naka circulation ci wàllu moto yi ci diwaan Dakar naka bu moytuwul dañ leen tere de ndax gaa yaa nga ca naka fintoon nii il faut que ñu càmbar mbir mi ndax fintoon nii li xew ci diwaan Dakar l'accident yeeka moto yi daanaka bëri na loola tax kon fintoon ni kilifa yi taxaw temb ngir jëlee leen fi Les Échos yéeni kaay naka lam fa jëlee moo di ab arnaqueur defkatu ñaawteef dëgg boo xamante ni si nemmeeku nañ ko te moom sax ñaar fukki at ak juróom dong la am te fay lay wuyoo nag moom mu ngi dëpp ay plusieurs femmes entrepreneurs yoo xamante ni lekk na ci ñoom xaalis bu bëri de ndax boobu ak léegi moom moo ngi leen di woo ci wàllum foire ca Maroc laataa naka muy jël sa ñoom ku nekk 20 millions tantôt mu nekk poète tantôt rappeur tantôt traiteur wala organisateur d'événement boo xamante ni si ab visage danse lay dal dee wane laataa nag mu dee nax ay nitam bu lekk seenu xaalis yéeni kaay bi Les Échos moo xëy di ñu ko fësal leneen lu l'exclusif yéeni kaay fësal moo di troisième alternance
sale temps pour la presse taskatu xibaar fi ñu toll nii sonn nañ de controverse autour d'une amnistie fiscale yéeni kaay bi xëy samp ab laaj ndax Macky Sall naka fi ñu toll nii wéejewul tegal ndëgg sërëx dëgg nag li nga xamante ni moo di presse ndax waxoon na ne fi ñu toll nii lépp luy fiscalité loolu ci wàllum presse bi nag daf leen koy bàyyi ndëkkate yow loolee amul naka fi mu doon nekk gouvernement bu bees bi fi ne moo ngi tàmbale di càmbar de ak saytu naka këru presse yi nga xamante ni ñoo fi dal dee ne la ñu bëgg rek moo di ñoom ñëpp nag ñu def ay impôt te jamono joojee fi ñu toll nii daanaka jàpp nañ ne loolee buñ ko ngàccee seenum ndodd boo moytul naka taskatu xibaar yi seenu kër yooyu yëpp ay maa buy jëm si suuf ndax koppar yooyu ñu leen dee laaj daanaka booy xool amuñu ko de ca yàlla mbir maa ngi noonu ab réew de buñ ci fayit impôt xaw ma nu muy développé ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg